bokk yi ak tàggoo amut. murit ak tiijaan xuloo wuñ murit ak tiijaan séparé wuñ tiijaan yi julliwuñ jëm penku nun ñuy jëm sow kon noo bokk benn penku kon tàggoowu ñooy jàng kaamil bi alxuraan ji ñuy jàng ñun ñoom la ñuy jàng xanaa tàggoowul weeru koor yi ñuy woor la ñuy woor wóoruñu soxbaan ñuy woor ramadaan wóoruñu ramadaan ñuy roor soir ñoo bokk wenn weer bokk wenn tërëf bokk penku buñ jëm di ajjana mbàkk tàggoo amul xar bàkk Sëñ Tuubaa yi lañ mën ta wax ñàkk a wax ndax football ku dugal ñu ne yaay miir loolu rek la mais ñëpp a ngi ci match bi ñu ne yaay miir yooyu dañ ko war a seetaan ay tàggoo wuñu ñëpp benn lañ ay bokk la ñu bokk diine ji xajjoo wuñu jàlluñu geneen alxuraan jubluwuñ sow ba gànnaar di julli ajiwuñ màkk ñu bañ a aji tëbaski wuñ ñu bañ a tëbaski noo ko bokk fukki football kat ak benn dugg ci terrain di naxante ko dugal ñu tànn kenn meilleur joueur wax kenn maire bi kenn mais kii le maire Cheikh Ahmadou Bamba le maire ñii dañoo rate seeni occasion ñii rate seeni penalty kii def Kaaba Ka Ahmadou Bamba Kaaba Ka ba tax équipe bi am ngañ